Ça va bien? Ça va. À moi? Jam. Non, Linky, en lien, Roubaix, Linky, au cas que Gaming Bureau. Ah, ouais. Ça fait immense plaisir, grand monde, Linky. Ah, oui. À côté de Nera, il y a eu une corcoras, non, Moria. Mais fini, vous me connaissez. Kenyan. Lié, que Jaman. Lido, qui va arriver à battre. Ouais. Zal, franchement, pas d'ailleurs, mais qu'à côté de vous. Je suis en train de me faire un peu de temps. Aké nan ko so na am def fe ni ngi mi ngi ga ke we ko nan rek comme xamé cela ngi comme ngi kara ga gen problème sun ti ngi an ke nga na pare xab link ngi ñex na da nga yox frambre inshallah inshallah mais zalan fi ke xotal sere am bouté agel ke we ke nan ke yande bere si si yebe nga na xari ngi wor link nanti yebe nga na wor itu nanti na yamul nan da amul kun fet zal ga ni ngar ni limu ndebe mais aken kor kenya famu mais angen nan khakulun ta comme ngi kenya ken ke mbare pri na ya nyaxi kenge yo vraiment contenté an lem nan dikam nyako men contenté vraiment lem nan 40% dikam ko franchement parlé merci man ko dikam ko ngi dalen tellement contenté bon zal noko ke din par tongu mak parce que agar ke be sima bien vrai ken ke ken chimma od lem na khon devir domé wala sou devir domé bien vrai que ngi ndi ko xone proposé dali ngou nakine parce que allo sarakara ka bon en tout en tout ndaga me ngi ko xone proposé mais ak ngi nok ke be fay bien vrai ngi kem pay parce que ngi xana ko ndi ndel bon dam na xake franchement parler ndi ko dan link link ngana ri xaram maram pa gore do yo ko he parce que i xan ma indi gam bané ka ko ndo do zalam masara link ko ta ke zalam ka go niwo donc zal gi mi dungé dan na xake purana nya an akhotuna mais inshallah ming daga masala min do zarga masala ngandan me gote inshallah adungena zala yime ki akhoten si agana milke be antu wa non donc vraiment gom linki donc kinki nga kan ki xara sirewa zal kingi lef la ha a lefi mbirenya bonu ndu kunu kunu ko wallahi vraiment franchement parle linki kinki content di buru ngrangul alisman ganda ro zal ganda ka tuni ngani ru zal ndi yorondin me wallahi me am oui ha mashallah content vraiment voilà pour parler à tin am tu gedi am be ko ngiran tu ko yin comme nga kundo ngem tu ngi ablay ci nim pass nya ko nga tel amerique te nge ra nga na dek america ya wuren ke tanke na ka se fini on ta xame wal ngatul zal trinke zal lef tourina ba wala man xal zal tu nge machallah de nge ko dagge safa khas nge mak alhamdullilah rabbi zal gnan na khar sin fal danke tel anyi dona ay tin ke ga mulu mo ando ablay na xake avenirin tay zalim tan avenirin tay zal ifon ci meya metan na etazende anan den sintok ngen tan la ni dona ken se ko gante mewal alfa ken no ko antino na tax mo kon ndan na xake inshallah na ma fofu ko problem sunte inshallah ken no ko ken mo kon ma kon ken no ko ken franchement parler ngey mo kon akam bagani debege no ko ga ling la nan den aga tuni nanti khasim mo am mo ngulen khasim mo andan den xar sin falle xar dubai nte lañu duno inshallah ken nga falle zal drone ya ndak angel drone moko xal drone moko ken kunu ya parce que meñ nga yam o da so develop do me zal gën ki ke kota ko mo gëd digami anke ndan xake gëd ko dan c'est normal parce que ngeen ki ñam man ki ñam pa itan nang lu zal nam masala zal mo xaw bal ndan xake mais zal gane yi men xud nanti ndan xake ndi ñal ayun tu xal sin mo xami ko ram point nga ndan et puis nam point nan den dubai wala nan wër étranger wotel yi xidona nga na do na marfi wala na pa na ko ngi na tin kenya ndampuy nga na ken nga zani waxante zan te ent fous deber zan fous zan xale ki den xax kenya ko ngeem zan ko zan famu na tak afa ngi ngeem ma amar wat nga na soktan ci menda nya ta no ay tu ana woro mbire ke la ent do mahamad ke mbujuma zan zan tu nga aga sik ko ngant ke betu ngeem ablay mi to ngontu nga na yi gomul ante la sagati kaya ngeem dem del ablay sagati ka bada ayan din tankar drone ka bako ka ke nako ko sarlu balle e bi gendang falle ablay ma agarin khaka ke afegi sofin ke a tikko sofin ke parce que ta hamul ngey namul la nangu nangut yaka
abla garo am bakke de xaka ak timul mo xowé xana mul ku nuya voilà c'est bon quoi abla ni xat bakki ngantana makhri nga degi kala mi zala kian problème ni est-ce que abla azam sal gunya parce que zal gu melike abla xibaare ke mo xowé ke fit fi duro quoi il faut na kem pira fray quoi fasan dingé fay nga mo xowé aga abla fay nga manati intanki ningé ngi abla ken tron yimé mais il faut na kem xibaare xafa sinon sa xalé ke zala je peux tourner il faut xana fay Je ne sais pas si tu as un problème. Angu khoro khoro ala khoro nampuye agriera adigami sun to xam ak mako atiri do nañu me sax tanni xata xowule ma xata wule ko ñu ne aisha ndir nga aisha mané payna xakli mané ban na xakli aisha ku bi to en changer aisha wacha yibi gënal digam nanda antaxa jabi ni sire anga lañ digamu nga xirbe ne soron kam ma to ki tangi aisha ya soru gusa aisha antax sire respecter aisha mané na aisha ngi xar baye jinté sera ñaako ngi wuy ñi taw wuy andi nga kébé ko ngana nga ablay be ko ma xat ko wulé gundu ablay nga kébé mu la néya ablay ni sangana ya ngi be sangana ablay sino ma mendo ablay nga tomé ablay gan fi la bandé ko ngi nak ngi ya xare yene morom ni ci yexi nga gem ko lengé ko ta na né yexiya ngi ñu mu sowo na limu ngi ra ñi xare na loka am bos ga yiri la ya xare nan to nga ya xana ko en to ke su tax na nga ngegem ko len ko ta ñexina na tax nga yam pas nga kun abla sangana ya te ngebet sanga an ñexina ma nga mo wi foka na ke ñawara anga ti ni ko wala c'est la gana ya alvin agere foara nga xali ke no anna ke mbigi alvin ni fo sele nga xali ndere nga ndere nga c'est la gana alvin agere foara nga xali ke no anna to anna bi nga xali no ablay ablay gel duna daw xagnu doomi mi barkende xagnu doomi ti sel nga ya gitan ni duga mi adugu zal lant ke ya dag mi ne ti taxu nga ablay dug ablay fay fa kayti murina am roro gune fina agena ro gune yantu gabak ko dabe zal fotan ko wacha sel nga nya an khakle gant ablay sel nga nya khakle nga alfina ko lan khakle kan na bege ko di bakay de nan ya kebe ko nan kebe mul ti bakay za nan do wa dagya sel ablay sefe nyagen gany ngantuna dan nyankir kenya wala ntili manen nga ablay duk ablay ri ablay wi xari kayti git ablay gana ro gunna ak lay branik kebe gal lama an kento kebe gal lama am ti kento de me hum bu tenger kebe kini ari nkakale ngir kebe kini ni kenya de sel gana ya alvina ga xakle la dugi ngat kenya ko man amur ci ndeng yam ni ya taw na nga ci ya ton xal da nga xakle ngir kebe kina wala fotana am bu tenger kebe kina Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Am. Ankendum titu man ñaar nga man ñaar nga ba man ñi ñabe titu. Anga de zalok ka ni kalaam ke ya ni ke kerde. Asi ma nga de zalok ngi ni kalaam en kan zal ya to nga zal ni da. Me fo ni yok ni ya ñu ma ni decide du da nga di decide ni nangé. Am nga ke be ko nga nan ana ñaan ta le gere anga te ngi de no ngi kalaam. Am mu wa yo. Yo nga ke be ko nga angere wor ngira alla ga nan klami zalda la parce que namu lo quoi ngan taxam lu tan klami zalda nga quoi ana fam xano yali ci ke so quoi ke ñi ngi ran klami ngeen ci ma zal ga na se fanda zal na ngida ak na se fanda nga ana ko yile na am palle quoi wala ke ñi ci ngi gele gi mako ko ngida ñu nga quoi ma fam
kenya ni ndeli kwa ndo ndi yo andin kanwo amin kanwo ge mbute ke nya fa selebe ga lingina nikin kenya anke anyi mbute ke no ko aba me watande ngat kenya ko nga ngam ngar tu tarangi ya garu ngoba ya anani ya garu nya tanna ma ngel ndo ngong do debe ke no nanda nya kenya ngat kenya ko nga ndak okay problem sunte ndem bu wala nge feti amme tanani kwa anya me ana famu wala ngela amme ke me yexni donc nga nge feti amme tanani kwa Donc, on va faire un problème. Il y a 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 un problème. Ngiente tu fumbe gani? Nchi nali katang, nantrendi, manda ndanko sana. Yo, ani metu kile ndo gosu la, linki moko fuka. Mugosu la gani yangu ni gosu sima, mpere ni ndanga sare fave. Gosu mfuvu si sima nanti na sala invite mi kompeno, ma gosu sore kengam. Kengam apa gani? Gosu rufare ya kai. Ti ikhadim de ningel gidan xare ya aisha est ce gousu nga ko kenya ngi ningi ba ay est ce gousu simme nda nga ko kenya ngi ningi ay mbo cha mpantrina est ce gana nya ke gana nya ke wacha mane ban reaction na ma kat ngo angel ke be ko de ales mentane parce que ngema simme nanti gousu nday ke debere parce que digam ke ga tangon no xobe ay xoo gëssu gër ké bé débé yé gëna ñaa ngër ké bu ko kenya ni gëssu mo normal ndébé aha comme digam nga na gri il faut anatel la trindi ana la bandi li katanga na trindi ngër ké bé ko yé li gëna ñaa kenya ngul su to ngunti gëssu ma to nguna ñaa ma xa anken do tu gëssu xa dalla mi xam ma xa fay fi ni ku fi ndambe na xara xana xa kemo fram pro parce que duna ne wuti la mané aga bo khoto khoto anyemena ona fere ñana fi buré na maharo do ona sito gaña ya xare ma ñare aray duna bunondi aray fogebe dunondi aray meñamu fili bunondi khadigam ke ngana ña kenga inshallah ñimme ngi ngere tangut na daga ma gawsu mo dama ngi dana digam L'essentiel, on a un côté là, on a un masalahon. Ça me va quoi. Et nous, on a un fond d'effet. Parce que j'ai une tout. Mais il y a un quoi. Non, alors, voilà. Comme guerre qu'on a un mot avec. Tu n'as un coup parce que alors, fouille un agui. Masalah n'est pas un catatron. Parce que Djambé, mania, pour aller moumania. Donc, Harem Remé, fouille un arrêt. Donc, on a fait un yana qui est bëgg yi ma xalew ana nya jëm ndo xéri parce que fofu nga duna aray masla nga ana régler araña anti ka jangi wutu anti fofu mutu voilà ken dang ye falé débé kenya kam mo parce que ngi daga projet ni débéri ni donc ngi yi léri ni ndo ko fofu gëbé faamu débé ken no ay ko nga débé ke to mo ba an ñu ko nan waral ñi ngi mimi ni da nga gilera min taxoy réy ma sax si noori ñi wacha ni évêché kurumba débéri machallah voilà bar ni ndagal li mais bon ça a été quoi alhamdulillah voilà mais ando soxé mo karabang ko don ko lay jugo soxé fo tampine digeni ma digeni nga soxé ma nga tampé and fo kitana gerati kambele kambe nga taxéni khadiga mu fe yi tigani ko ñi ñeké gana grindi ferenté ñugo way tampié bu demandé nté o tampié bu lem nu ko ha agaati khadak soxé ira gilli da daga de kha indi fofu diga ba tampié bu anga madur photo and fo kida kha alhamdullilah wa yalla tigena quand même ah la tigena ñan ke nga la tigena ñan ke nga ah mais ga ngar ñi projet ko ñam ma dakar yi rekunda ke nga xibaare na ma kam ah nday mais angatu comme soxé ke xibaar yi fo ke soxé ke la ñemé fina ay angatu nga ke nak ta tangana kat ta nga ke be ko soxé ke xibaar yi c'est à part donc projet ke be ñam ma si c'est la gana nya angal ndi nga côté financement ya ma ko ñu go am ko problème tay yo ken kantong nya wala mais ma mu khirat ñal ki nga taxu ni projet nga mo nga la fi ñu ko debere gam ndanké naha donc wala nga lu ndanké naha donc mu khéntono wala c'est vrai projet ké donc ni mu la na grindia mais en tout côté financement problème mo do na
T'inquiète pas. La porte est grandement ouverte pour toi. Non, nous sommes en train de faire des choses. Nous sommes en train de faire des choses. Nous sommes en train de faire des choses. Il faut faire des choses.